يقيني للجنة بما ليس يهمد رسول كريم بين تنازل ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Serigne Touba di ñaanal Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir di xalifa général kulli murid yàlla ko fi yàlla yàggal Mbàkke te may ko wér yàlla ko yàlla sàmm waaye di ndokkeel l'ambassadeur de l'islam l'avocat des immigrés Serigne Mamor Mbacke moom Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke amatina ndam l'islam amatina ndam tey jii ñu ngi ci étape bi nga xam ne mooy jeexal tournée bi ginnaaw bi ñu demee ni ko Serigne bi waxee ci Touba campagne muy Napoli jóge fa dem la Dispoli-Rome jóge fa dem fi nga xam ne moom mooy Livorno jóge fa dem Catania jóge fa dem fi nga xam ne mooy Genoa jóge fa dem Torino jóge fa dem Cuneo Serigne ubbi ka Serigne Touba gi ñu jóge fa dem Novara jóge Novara dem Milan bi ñu jógee Milan ñu dem Parma sama dëkk jóge Parma dem Treviso jóge Treviso dem Trieste jóge Trieste ñëw Venezia Serigne am ñaari accord partenariat yi doon signé ak université Ca' Foscari bu Venezia jóge fa dem Brescia signé convention ak université bi nga xam ne moom mooy bu Brescia Serigne bi jóge Venezia dem fi nga xam ne mooy Brescia jóge Brescia ñëw Touba Rimini tey suñu xol seet na ñoo ngi sant jàmbaari Serigne Touba yi mbooleem fuñ fi dem cofeel gi ak coono bi Serigne Touba rek tax sëñ bi benn ca kaw lañ koy xool yàlla ko yàlla sàmm te guddal fanam te may ko wér di ziyaare soxna su Mbàkke bin Cheikh Mouhamadul Mourtada ni mu koy defee ci taxawaayam rafet na lool ak mbooleem équipe bi nga xam ne ñoo ànd ak Serigne bi li ko dalee ci Serigne Abdoulaat Serigne Moussa Serigne Maam Samba Serigne Maam Cheikh Anta Mbacke doom yi njaboot Cheikh Mourtada gépp Serigne Ahmadou Serigne Moussa ak Serigne Maam Serigne ak Serigne Ahmad ñoom ñëpp wax dëgg yàlla seen taxawaay rafet na yàlla fay leen Serigne Mbaye Niang Maraxib di sant Mountakha Ndiaye Gabon Alioune Badara Ndim Lamp Fall FM Serigne Cheikh Amar mi nga xam ne moo jiitu ICAP Khadim Silla Malick Diaw Thierno Sall Oustaz Mamadou Ablaye Ndong sëñ Malick sëñ Bamba Thioune ak sëñ Abdoulaye Diouf ak Serigne ki nga xam ne moom mooy Serigne Bamba Thioune ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant mbokk yi daal siyaara baa ngi nii Serigne bi livré na message bi sant na bokk yëpp digal na leen nag ni lii fi Serigne Touba am ci moomeel muy fekk Serigne Touba juróom benn nañu ko fonk te ñoŋal ko ba mu doon patrimoine islam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sakku ñu ñaanal Serigne bi yàlla yàgg ko fi tamay ko wér di sant bokk taalib yëpp di ñaan yàlla bu mu doon suñu mujj daje wa tuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana wa sal khidam rabbina wa salliyan ala nabi wa sallimi wa qadi bihi hajati li muslimi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. C'est toute l'équipe technique, les caméramans, les présentateurs. Serigne Alioune Badara Ndim di sunu confrère nekk directeur production Lamp Fall FM waa Lamp Fall TV waaye Serigne Cheikh Amar bu ICAP TV ak rajo waaye Mountakha Ndiaye Gabon le photographe de sëñ Mamadou Mountakha waaye Serigne Mbaye Niang Maraxib ba ñu tàmbalee rek noo ànd waaye nag Gaynde Fatma mii nag borom Taïf Chanel ñu ngi leen di sant di leen gërëm mu mel ne sëñ Alioune Badara tournée bi jeex na tàmbali nañ ko bismillah rahmaan rahim jeexal nañ ko alhamdulilah rabbil alamin Serigne bi wàcc na Milan dem Napoli jóge Napoli dem Rome jóge Rome dem Catania jóge Rome dem Livorno jóge Livorno dem Catania bi mu jógee Catania ci la dem fi nga xam ne moom mooy Genova Serigne bi jóge Genova dem fi nga xamante ni moom mooy Livorno jóge Livorno dem fi nga xam ne moom mooy Torino jóge Torino dem Cuneo jóge Cuneo dem Novara jóge Novara dem Milan li ko la ñu ziare jóge ne ko ñëw Parma sama dëkk jóge fa dem Treviso Trieste jóge fa dem Venezia mestre Serigne signé fa accord ak université Ca' Foscari jóge fa nag daal di tabbi fi nga xamante ni moom mooy Brescia ñu amal ñetti fan yi du Serigne Touba bi ñu njëkk a décrété le 8 juin ba ñu fa jógee nag ci la ñu tabbi fi nga xam ne mooy Touba Rimini muy deuxième proclamation ren di ci 13e édition parce que 2011 la woon fekk fi jëwriñ ñi Serigne bi sant mboolem dëkk bi ñu daal sëñ Alioune Badara ginnaaw ba yàlla doxee nga saytu leen ci ay étape di la sant nag ndax da ngaa ñëw bu rafet ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Ibrahima kon ñu ngi ñaan yàlla la yàlla fay bal yëg nga am tey bi nga xam ne tey ànd nañ tur bi ba jeex ñu war a tàggatoo ak Serigne moo war a dellu Sénégal incha allahu rabbi. alhamdulilah jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke di leen sant te di leen masawu coono ndax tàmbali wuñ ka ak yéen waaye sunu borom dimbali nañu booy noo ko tëjandoo si jàmm ni nga ko waxee ngir jëmmi Serigne bi képp tax
alhamdulilahi rabbil alamin fii si Touba Rimini dégg naa sëñ bi da daan wax naan ñeew ma ko tàmbali ku àggale laa ñee kon alhamdulilahi rabbil alamin yéen ñi nga xamante ni tàmbali ngeen àggale si jàmm sëriñ bi yàlla na fi yàgg loolu tànn gër benn constat bu ndaw bu ma def ci fii nga xamante ni moom la ko tëjee ndax xam nga sànq ñu ngi koy ubbi interviewé lenn si ay jëwriñ ñu xamal ne ñu en 2004 waaye juróom wu tedd wa Cheikh Mouhamadul Muqtada Mbacké al Mujahidul Akbar radiyallahu taala anhu moom la woo ba mu ñëw moom Serigne Mame Mor Mbacké yàlla na fi yàgg loolu tànn wër ni ko damaa bëgg nga dem saytul ma kër googee di kër Sëñ Tuubaa gi nekk ca Rimini mu daal di fi ñëw 2004 ngir ubbi si kër gi 20 ans après 2024 ñu jëbal ko caabi ji loolu lu inédit la yàlla na ko sunu borom kattanal ba naal bu rëy bi nga xamante ni ñoom ñii saytu kër gi am nañ ko si kër gi di institut bu yaatu bi ñu fi bëgg a def complexe bi war a dalal gan yi mooy wàllu lu mu mënti doon rek suñu borom kattanal leen ba ñu àggale ko ba jëbbalaat ko Serigne Mame Mor Mbacké Muqtada bu baax mii nga xamante ni man dama naan dafa ku marqué époque am la ku dégg Serigne Touba la Xaadim Rasul ndax soo dégloo communication da ngay xam ne kii dafa dégg Serigne bi lool man dama naan dafa dépassé sa génération yàlla na ko suñu borom lafal cat visionnaire vrai visionnaire la wax dëgg yàlla rassembleur la maanaam loo ko qualifié rek da ngay jàpp ni dépassé na ko. il a accompli sa mission. macha allah ndax bi sëñ Moutala di dem en 2004 dafa bàyyi université dafa bàyyi institut Al Azhar. bàyyi juróom-ñaari kër Serigne Touba te en 2006 ci la fondé la première université privée nga xam ne c'est financé à 100% alali boppam. waaye li innovation bi gën a indi mooy bac arabe mu jox ko valeur ñu am bac ñu leen di orienté ñu mën a def cycle universitaire yemu jàmm mu taxawal ay industrie taxawal ay sociétés yoo xam ne képp ku liggéey ba pare da nga am possibilité insérer wu dans le marché du travail mën a faj sa soxla total kenn la. toorgal la mooy li nga wax ay Al Azhar la ñu bàyyi woon waaye tey jii ay institut Al Azhar tey on parle d'institut supérieur tey on parle d'université ay centre d'excellence yu bëree bare 99 000 élèves et étudiants. macha allah rabbi état bi am si moom confiance. di ko jox depuis 2013 jox na ko 7480 élèves et étudiants. des étudiants mu leen di former si formation bu am solo di nga waxee tax na ba bac arabe tey jii état bu Sénégal valoriser ko ndax dégg nga ko sànq si pitam si communication mu ngi daan wax naan ku am bac arabe da nga daan mujj dem si réewu naar yi boo ñëwee jàngalekat ngay doon wala te sax boo xefee ñu daal di rekki sa pas-pas tey mu fexe ba ñoom ñëpp ku si nekk am benn qualification ñii ay ingénieur ñii génn ak seen i BTS ay kii supérieur nu mu toll diplôme d'études supérieures et cetera moom daal li ñu koy ñaanal mission bi yàlla na ko suñu borom àggale fu mu bëgg mu àgg fa wala fu ko raw sax fu koy njottam si barkeb baayam ji tedd jë si barkeb maamam ji tedd jë barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall di la jaajëfal nag Serigne Cheikh Mbacké boobu yéen suñuy référence ngeen surtout ki bii rek jàng nañ ci yéen lu bare découvrir nañ si yéen tamit yeneen facettes yoo xam ne xamuñu ko woon waaye nag seenu taalibe ak seenu mbaax waaw liñ nga wax naan géwlu Xaadimu Rasuul Serigne Touba rek nga bëgg yàlla na la kàttanal sëñ Cheikh Amad di ko jaajëfal sëñ Mountakha Ndiaye Gabon ak mboolem équipe technique bi nga xam ne fekk nañ leen fii si Italie ñu yombalal ñu liggéey bi du leen fàtte benn yoon di wax kon déwénati yàlla nañ ko yàgg ànd waa su daawaante ne alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, vediamo appuntamento inshallah l'anno prossimo per la tournée di Serigne Mame Mor. Ringraziamo tutta la squadra tecnica, Serigne Mbaye, Young Saif Chanel e tutti coloro che hanno contribuito proprio al successo di questo evento che ha durato tantissimo tempo, ma Cheikh Ahmadou Bamba ne vale la pena. Grazie e all'anno prossimo inshallah Rabbi.